ñoo ngi jublu si ay xew-xew yu mag lu si mel ni Màggal Tuuba wala gàmmu ak yu mel noonu mu doon ay xew-xew diine yu am solo ci réew waaye tamit lu day jar lool ñu taxaw leeral ko leeral ni ko seen borom ñi ko woote ñi ko bëggee woo ndax li ëpp léegi li ñuy gis mooy ñi nga xam ne ñooy wax si bis yooyu li si ëpp nañ koy waxee ak naka seen borom di waxee di am ak wuute bu mag lu bëri lu si mel ne Màggal Tuuba lu bëri bu si wax dañuy wax ci côté dem feetu dem lekk dem ziar dem genre nos loolu waaye déggin boobu dafa wuute lool ak ni ko Cheikh Khadim mu waxee ci ay xasaar lan mooy woote ak kan moo woote suñu borom dafa def doomu aadama yi maanaam ñëw bi ñu ñëw ci kaw suuf bi wala doxal lépp dafa am fu mu commencé woon bépp nit bu am cër moo xam muy yonent wala muy ay mursal wala mu doon ak wali cër bu fa bàyyi wax mos a am rek dafa am fu mu commencé woon te foofu boo xamul foofu rek doo comprendre fii lu fi waa ji mu fa amee cër boobu dafa am fu ñuy woowee alamul mithaq mooy monde engagement monde ba nga xamante ne ñun ñëpp fa lañ newoon fa lañ teewoon en tant que doomu aadama yor ay ruux suñu borom woon ñëpp di tale mu ne ñu alastu bi rabbikum xanaa du man may seen borom ñu ko tontu ñu ko balaa xagay suñu borom woo ay malaaka ak jinne yëpp ñu leen de man de suuf si parce que suñu borom suuf si dañ njëkk bind mu bind suuf si ay lu yàgg après da bind asamaan ak pexe bi moo malaaka yi ak jinne yëpp di leen de suuf seen moo bind dama kaa bëgg dénk benn xalifa am ñu nangu wala boog malaaka yi yëpp nangu doo des iblis suñu borom xëyaat woote la ay nit bu ñu leen dafa am koo xamante ne laa tànn mu doon sama ndaw ci kaw suuf lépp laa koy wax inna Allaaha wa malaa'ikatahu yusalluuna jël naa lépp dox nii ay rajo am yi ñu gëm nag sallu alayhi wa sallam dañ leen ci moom joxe ki ma dégg suuf si mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen ñii di ay yonent damaa bëgg ñu jël engagement ni may leen su ma leen defee ay yonent est-ce que di ngeen ko préparer terrain moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent yi nangu loolu su borom yow sa xol mu ne ma is axasa Allaahu mithaaqa nabiyyiin dana wa fàttali ko yow Muhammad is axasa Allaahu mithaaqa nabiyyiin keroog ba ma jëlee engagement fàtt ma si ñeen teg pacte ay jëm ñu ay yonent lamaa aataytukum min kitaabin wa hikma gannaaw bu leen joxe téere ak ay risaala jox def leen ak kilifa nee na mu ne leen su ma jaakum rasuulun musaddiqun limaa ma'akum dinaa yónni koo xamante ni moom moo yor dëgg-dëgg mission la tu'minunna bihi est-ce que di ngeen ko gëm wala tansurannahu est-ce que di ngeen ko taxaw xaala a aqrartum
est-ce que d'accord ngeen loolu xaaru ñoom wax ak xalaat naa nangu nañ yow suñu borom ñu préparé le terrain loolu moo tax prophète bi ñëw rek ci xeetam balaa muy dem dina joxe information wax ni de am na lu waa ñëw kooku mooy borom jëfe bu ñëwee ñu ngeen ko topp Seydina Isa alayhi salaam dafa ñëw si Banu Israayil dafa ñëw di woote ni man yàlla moo yónni waa Banu Israayil bañ mu ne leen qaala Isa ibnu Maryam yaa Bani Israayil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan limaa bayna yadayya mina tawraati wa mubashiran bi rasulin ya'tii min ba'di ismihi Ahmad mu ni doon bi ma doon ab yonent seen yonent yi xam na ko muy Moussa alayhi salaam man it dama ñëw tamit ngir woote waaye ngir préparé ki nga xam ne mooy ñëw sama ginnaaw mooy Ahmad boo demee ci Tawraat ci téere Seydina Moussa ñoom ñu ngi fay woowee Mahmad te ñoom amoon nañu information ni am na yonent bi mu di feeñ day feeñ Makka moo tax ñoom ñëpp ñu tuxu dem toog Makka di ko xam ba ñu gisee ne seen ñoo xam ne feeñ na si arab yi ñu bañ waaye ñoom dañoo foogoon ni si seen i xeet lay feeñ kon képp kuy ab yonent xamal ne ni am na yonent bi ñëw moom la yàlla tànn ci kaw suuf ñu ñëw rek ñu préparé ko ci moom ba yonent bi ñëwee ba joxe mission ci 23 ans dafa dem waaye itam ci alamul al-misaaq amoon na ay yeneen nit yu taxawoon defoon engagement nii bu yonent bi ñëwee ba dem noonu itam dinañ engagé wu ñu aaral ko diine ci allo nasa kon dañuy wax ne lu war dafa am ñu ñëw préparé yonent bi ñëw woote dem am ñeneen ñu ñëw loo xamante ni ñoom mooy aar li fi yonent bi bàyyi ba du nasa ñooñu nag mooy al-awliya ñu ñu xamante ne si awliya yooyu ku si nekk am nga benn rôle booy joué ku si nekk sa rôle bu ñëwee da ngay taxaw nga joxe engagement bi nga engagé woon sa diggante ak sa borom nii seen Mouhamad bu ñëwee ba dem dinañ ci naa si bay bay sama wax ñooñu nag bari nañ lool ci àdduna bi foofu la ñu fekk ñu sore suñu réew am na ñu bari ñu ngi sa bopp si amal fu ñu taal ñu ngi fi si amal Bamba ñu ngi fi bàyyi ñu ngi fi alimat am nañ fi ñeneen ci Seex Xaadim li mu wax mooy bis bi nga xamante ni si la génn nekkul bis mu ñëw si la génn ngir engagement boobu mu jëloon suñu diggante ak borom ni day bokk si nga xamante ni ñooy aar diine Muhammad ba du raaf bis boobu la woote nii nañ ko fa mu wax si ko ci tey ba nga xamante ni ba waxtu bi boo jotee malaaka yi ak anbiyaa yi ak awliyaa yi ñëpp dañuy ñoo bokk ñu koy informé ni ko kat yaay suñu yaakaar si wàll bi fexeel ba islam ba seytaane bu mu am ndam maanaam ñun yonent yi ak awliyaa yëpp xeex bu nañu def doon xeex ba seytaane ba ñu am ndam yow sa wàll ñëw na fexeel nag nga ko musu mu génn dox ba muy génn di dem ci liggéey ba ci la ñu waxee ñu naan asib foofu maanaam abraari dina asib dina maa ngi génn di dox noonu foog ni man gis naa waaye fekk ni maa ngi dox ànd ak malaaka yi ànd ak anbiyaa yi ànd ak awliyaa yi mu ngi ci masiri wal axyaari lillahi bi nabi wa maa li ghayri llahi fa amru masir
ànd ak gars yu baax yi ñu may gunge ñu ma supporté mbégte boobu gisuma fu ñu ko mën a encouragé ci kaw suuf ndax génn la pour yàq projet Cheikh Aliou nga xam ne ni tubaab yi ñëw ci biir réew mi ñaar doon defoon ci fexe jël koom-koomu réew mi waaye fexe sopp suñu réew mi def na il faut nag yàlla yonent ci boppam yónni ñi ay représentant yoo xam ne ñoo war a aar nit ñu war a jàmmarloo bu defee dañ nekk combat dëgg contre lu nekk combat ruux xeexu suñu borom contre ay armes ak canon ak i ñëw waaye ci fin seen i xam ne dañ moo wax na ñu ngi leen ko gis ay junni ay millions ay taal di jàng alxuraan di samp ay daara fu nekk di tabax ay jumaa fu nekk di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xasaay fu nekk àdduna bi nga xamante ni loolu la Iblis bañ mu am kon loolu moom mooy ndam Cheikh Aliou li nga wax mooy bis bu mu génn di engagé di def loolu nañ ko boole si suñu kii waaye du ay noos ay doon noos nañu fexe ba moom li ko taxaw na jóg mooy fexe ba projet Iblis bañ a sàmm ci kaw suuf loolu nañu koy màggal di ko boole si suñu kii moo tax ñuy wax ñu màgg ñëpp nañuy bañ a fàtte seen fàtte nañuy fexe ba seytaane bañ a am seen diggante ak seen borom place ndax ku def loolu dana leer ne seytaane bi suñu doon xeex yaa ngi jël lu baale boo fàttee say fàtte boo moytu seytaane bi ne fa ay jaxasoo liggéey bi yëpp képp ci nekk xamal ni yaa ngi di jëlaale ba seytaane lu baale ñu xam ni sëriñ si ñoo ko sëriñ si ñëpp ñoo ko équipe noonu la ko équipe noonu bi kenn la mooy seytaane bi nga xamante ni moom ko moom nga xamante ni moom la dugg safaraam leer mu bëgg nag bu ñu moom lu baax na moo tax yàlla yónni ni Seydina Muhammad ak i gaayam Iblis la ñëw ak i gaayam ñu war a jàmbaarloo diggante lu baax ak lu bon